ثم ابن 35 حضر بناء بيت الله إذ بنى الحجر بيده الكريمة الزكية صلى عليه بارئ البرية. léegi muy tuddaat dara ci loo xamee ne waa siira yi danañ ko faral di nettali ci dundug yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. boo seetloo lu jiitu yónni gi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam qissa yi ci ahlu siira am boo seetloo qissa yu tënku la, mooy dañ la wax ak juddoom ak lu aju ci ak nàmpalam ak yoram jàll ba ci xar gañ xar dënn ba. bu ko defee dañuy tëb ba ci fukkeelu atam ak ñaar muy ci tukkeem bu njëkk dem Shaam. bu ko defee da tëbaat ba ci ñaar fukkeelu atam ak juróom mooy ñaareelu tukkeem ca Shaam daa di wàññiku ñu jox ko soxna Khadija radiyallahu anha. ci diggante boobu itam diggante tukki bu njëkk bi ci Shaam ak tukki bu ñaareel bi da nga xam ne ci fi daan sàmmal waa Màkka seeni gàtt am luñ war lonte ak moom. gannaaw ñaar fukki at yi ak juróom qissa boobu ñu fi nett li muy ñaareel tukki ak Shaam ba wàññiku daal di jël Khadija radiyallahu anha. diggante boobu yëpp ba ci fanweeri atam ak juróom dañuy tëbaat nett leen nag beneen xew-xew bu amaat boo xamee ne suñ boroom mi ngi ciy junj ne maanaam kii daal ku amuk jagle la, waaw ku amuk ràññiku la, ndax dafa am benn xew-xew bu am solo bu xewaat ci moom. waaw boo seetloo xew-xew yu fés yooyu rek yu ci ëpp daal mooy yi nga xamee ne waa siira takk nañ ko, waaye yeneen ñi ci des nag da cee bari yoo xamee ne xam naa booba ginnaaw yónnee guñu woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daawuñ ko bàyyi xel di ko takk ngir jublu koo nettali. waaw loolu moo tax boo seetloo da nga gis ne qissa yi ak xew-xew yi ñu nettali ci siira daal bariwut ci lu jiitu ñeent fukki at yi bariwut lool. qissa bii muy nettali ni nag ci ñaari bayt yi day qissa bu ama am solo, moom laay wax léegi nga xam ne suñ boroom mi ngi ciy junju tànn gum tànn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu mën a lijjanti mbiri nit ñi, ngir nekk gi nga xam ne itam mooy jagal mbiri nit ñi. waaw muy Quraysh bi ñu tabaxaat kaaba gi dafa am xew-xew bu ci am. xam nga kaaba gi na nga xam ne malaayika yi alayhim salaatu wassalaam ñoo ko njëkk a tabax. ginnaaw bi itam aadama tabaxaat na ko, gannaaw bi Siisa doomi aadama tabaxaat na ko, gannaaw bi Ibrahim ak Ismaila tabaxaat nañ ko. wa id yarfau Ibrahimu alqawaacida min albeyti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alalim. dégg nga xam ne Ibrahim moo ki Ismail seen tabax boobu mooy ñeenteelu tabax. ñi ñuy wax al amaliqa ci arab yi itam kadalika tabax nañ ko. ñi ñuy wax Jurhum ñoom ñoo ko tabax juróom-benneelu tabax. Qusay mi nga xam ne itam ci maami yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk waxoon nañ ko. Qusay waxoon nañ ko ci ginnaaw ci maami yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko tabax juróom-ñaareelu tabax. tabax bii ñuy nettali nii nag nga xam ne ci la suñ boroom fésale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu defaat ci xew-xew bu am solo. tabax gi moo nekk juróom-ñetteelu tabax. dégg nga ginnaaw bi itam Abdullah ibnu Zubayr tabaxaat na ko ci ay jamono yi nga xam ne nekk na amirul muminin, ndax moom ay jamono dafa wooteeloon boppam amirul muminin ci jamono yi Marwan ibnu Marwan ibnu Umayyata ibnu Abdi Shams. dégg nga maa ngi jaawale Marwan mi nga xam ne mooy bàyyi Abdul Malik ibnu Marwan
waaw dégg nga gannaaw Marwaan ci Abdullah ibn Zubayr gannaawam Xajaaj itam am na lu mu ci tabaxaat waaw ñii daal ñoo gën a siiw ci tabax yiñ doon tabax kaaba gi waaw moom comme noonu ñu ko waxee Quraysh li taxoon ñu koy tabax nii dégg nga Quraysh li taxoon ñu koy tabax nii ay wuute am na ci am na ñu ne maanaam dafa amoon am yol mooy ab taw boo xamee ne dafa bari woon ba tàmbalee dugg Màkka léegi nag ñu ragaloon yol mooma ñëw di àgg ci kaaba gi waaw di àgg ci kaaba gi ñu daal ni ko nañ ko tabaxaat am na ñu ne li waral sabab li waral tabax gi moo di ne dafa am ñu sàccoon xaalis bi ñu daan def ci kaaba gi xam nga dafa am ay alal yoo xam ne dañ ko daan yóbbu hadiya foofu ci kaaba gi léegi mu am ñu ko sàcc nag léegi ñu daal ne kon lii kat li ko waral mooy ñàkk sécurité ak dafa amutub xadd nañ ko defaraat tabaxaat ko xadd ko bu mu ëpp sécurité ala kulli xaal ñaari nettali yooyu yëpp nettali nañ ko ci wàllu lu waral ñu tabax ko léegi biñ jugee daal ni dañ koy tabax ñu tàmbali di dajale seeni alal lu waaye am andi ngir ñu jëmale ko ci tabaxu kaaba gi ku ñu wax Abu Wahb mi nga xam ne mooy nijaayi Abdullahi mi way juru yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waaw Abu Wahb ibnu Amr al Maxzumi ci banu Maxzum la bokk moom mooy nijaayi Abdullahi mi bàyyi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam Abu Wahb mi biñ demee bay bëgg a tabax kaaba gi nee na dafa fob aw xeer rek yëkkati ko rek xeer yu daal di tëbaat delluwaat fa mu nekkoon waaw nga xam ne dafa yëkkati xeer yu tëbaatal boppam delluwaat fa mu nekkoon mu daal ne yéen mbooloom Quraysh bu ngeen di tabax kaaba gi de bu leen ci dugal dara lu dul lu teey lu dagan maanaam koo xamee ne day njaalo lañ koy fay ca njaalo ko xaalis boobu bu mu ko def ci kaaba gi koo xam ne dangaa njaayum riba booba noona bu mu ko def ci kaaba gi képp koo xam ne àq nit nga jël itam siif ko loola bu ko def ci kaaba gi ndax ñoom yooyu dañ ko daan jëflante daan def yu doy waar xeeti jëflante yu doy waar yu xaraam waaye xamoon nañ ko ne lii baax nag lii baaxut waaye yu baaxut yooyu nag la nga xam ne moom la leen wax ne na ngeen fexe ba bu leen ci def dara ci tabaxu kaaba gi nga xam boobu suñu borom bëgg na tabax bi nekk tabax bu sell mooy leen laa tudxilu fi binaiha min kasbikum illa tayiba laa yadxulu fiha mahru bagiyin wala bayu riban wala madlamatu ahadin min annaas Abu Wahb ci noonu la def noonu léegi nag looloo waral dañuy wax ne alal ju néew moo fa lewoon doom nga xam ne lu lew kese la daa mujjoon néew lool ba nga xamee ne moo tax sax ñu wàññi woon kii bi ñu wàññi woon réyaayu kaaba gi fi mu nekk nii looloo tax loolu ñu naan Shaadirwaan ci kaaba gi la bokk waaye booba mënuñ ko woon a tabax ba mu egg ndax dafa bari woon ci ñoom te boobu yoruñ woon alal ju lew ju ko mate ñu wàññi ko nag mu jëm na le waaw ngir dañoo waxoon ne buñ koy tabax comme ni ma ko waxee dañoo bëgg lépp nekk lu lew te amuñ alal ju bari ju lew lu tuuti lañ am ñu wàññi ko ngir liñ am ci lu lew mën koo mate waaw loolu tax nga gis Cheikh Khalil naan la boo dee wër kaaba gi na fexe ba sa jëmm jëpp génn ci Shaadirwaan ndax boo ko defut rek da ngay mel ne kuy wër ci biir kaaba gi te booy wër sa yaram yépp dafa génn dafa war a génn ci kaaba gi léegi ci noonu nag am na
jaan joo xamee ne daan nekk ci biir kaaba ci biir ab teen lu mel ne ab teen boo xamee ne ci lañ daan def alal yi teen bu nekk ci biir kaaba gi léegi jaan ji nag daan nekk foofa léegi-léeg di jaan ju rëy la woon daan génn di ubbi gimiñ gi di tiital nit ñi di ko ragal di daw léegi ba benn bis nag ci jamono yi ñuy xalaat wàllu tabaxaat kaaba gi rek ci la jaan ji génn rek di def noonu mel ne luy tiital nit ñi rek yàlla yabal benn baaxoñ rek mu leen ñëw cof ko rek yóbbu ko fu kenn xamut léegi far yàlla dogal itam ñu ngi doon xalaat pour kan moo leen koy tabaxal maanaam wàllu xadd bi kan moo leen di daajal bant yeeg yooyu waaw maanaam kan moo leen di tegaleel bant yeeg yu mel noonu mu xawoon leen a jafe far yàlla dogal as ngóor suñuy wax baaquum nga xam ne xibti la ci waa xibti yooyu ci la bokkoon ma nga fa woon moom ab ministre la fekk yàlla dogal itam am na genn gaal gu mag goo xamee ne tefes gee ko xawoon a buusu bam ñëw foofu ci judda léegi xam nga judda sorewut ak màkka léegi ñoom gaal googu nag moom lañ jël ñu jël ko damm ko def ko ay bant nga xam ne moom lañ ko moom baaxum moomu nag baaxum kii bi ministre bi ñëw xaddal leen ko ci kii yooyu ci bant yooyu léegi nag boobu nag ci lañ ne lii kat dafa mel ne suñ boroom gërëm na suñ jëf ji waaw ndax macha allah andil nañu ab liggéeykat bu neex a jëflanteel muy baaxum mi te it bant bi fooguñ ko woon yaakaaroon nañ ne danañu jafe lool ñu jékki-jékki géej gi buusul ñu ko ba noppi jaan ji ñu doon ragal itam suñ borom dàqal nañu ko nga xam ne macha allah suñ borom da ciy daal di def tawfiq jooju biñ noppee nag ñoom Quraysh dañ koo séddale ci mboolem qabailu Quraysh yi daa di ne wet gi dañ koy jox banu Abdi Manaf muy yonente nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci foofu la bokk ak banu Zuhrata ñu am wàll guñ leen ca jox kadalika am na wàll goo xam ne itam banu Jumax lañ ko jox dégg nga mooy wàll la féete ginnaaw kaaba gi la nekk diggante ar ruknul yamani ak itam alxajarul aswad moom ñu jox ko banu Maxzum kadalika wet gi nga xam ne moo féete alxajarul aswad ñu jox ko banu Abdiddar ak banu Asad ak banu Adi ibnu Kaab mooy fi ñuy wax alxatim waaw alxatim ñu koy wax multazam loolu moom lañ féetale woon noonu daal lañ ko séddalee ci qabaa'ilu Quraysh yi kenn ku ci nekk ñun la yaa féete woo lii yaa war a tabax lii wa hakada ñu daal def noonu léegi nag biñ demee ba tàmbalee tabax dañoo xawoon a ragal dañ ne kaaba gi de ginnaaw Abraha ba mu koy jéem a màbb kii da koo daloon musiba da koo dal waaye ñun moom te kuy tabax faaw nga màbb léegi ñu xaw a tiit nag ndax dañuy màbb wala Walid ibnul Mughira laanahu llah daal di wax ne man maa leen di tàmbali maay tàmbali màbb bi daal di jël peel bi daal di tàmbali dóor dégg nga daa tàmbali di dóor moom Walid daane bi mu dóoree naan suñ boroom kaaba gi tiitaluñ ko de maanaam dóor gii ñu koy dóor ak màbb gii ñu koy màbb du ngir bëgg koo màbb waaye ngir defaraat ko la waaw kadalika am na boo xam ne am na ñu ko nettalee dane suñ boroom jénguñ de maanaam defuñ lii ngir bëgg a màbbu sa néeg bi waaw léegi mu daal di mu xaw caalaal ay pikk tuuti ba xaw a màbbu tuuti bi mu noppee ñu daal di wax ne léegi nañ ko bàyyi ba mu xëy bu fanaanee ba xëy daal te dara jotu ko ñu daal di dem nag tàmbalee màbbu te xam ne suñ borom jàppe wuñu màbbu gi waaye bu feebaree nag wala musiba dal ko rek ñu xam ne kon suñ borom bëggul ku laal kaaba gi
léegi mu fanaan ba xëy suba te dara jotu ko mu daal di xëyaat dem di liggéey Quraysh xëy ànd ak moom dem di liggéey ndax innamal a'maalu binniyaat loolu day feeñ fii waaw Abraha moom yàq ak doyadal néegub yàlla bi moo ko taxoon a jóg loolu tax suñ borom fekk ko ñoom nag boobu xamuñ loolu xamuñ ne innamal a'maalu binniyaat looloo tax booba ñoom ñi ci des laa ñoom waa Quraysh umuman xamuñ woon ne innamal a'maalu binniyaat wala boog dogguwuñ ci looloo tax booba ñemewuñoo dem di màbbu waaw looloo tax loolu moo leen xawoon a ragal loo waaw dëgg la nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp nañu lii lépp boobu fekk na xamoon na ne lii moom du wàññi dara waaye xam nga booba taxawaayam laajutoon muy nekk di jël yenn kii di jël yenn décision yi loolu rek a ko waral léegi ñu tàmbali nag di buddi kii di màbbu di def ndànk pour jekkalaat léegi ñu dem ba ca fondement ba nga xam ne ñoom déjjati fondement bi ci boppam lañ bëggoon pour defaat ko fondement bu bees loolu lañ bëggoon léegi kenn ci Quraysh nag ci ñi nga xam ñoo doon màbbu kaaba gi dafa jël lu mel ne ab pikk dugal ko ci diggante ñaari xeer ngir bëgg a buddi benn ci xeer yi nekk ci fondement bi ba mu ko ci dugalee di xëcc rek ba xeeroo yëngatoo rek màkk gépp yëngatu ñu daan ni kon lii de mooy wane ne kon maanaam fondement bi moom yàlla bëggul ñu laal ko waaw nga xam ne dañoo teggi loola daa tabaxaat ci kaw noonu rek ba mu jug macha allah bañ noppee ñu xadd ko niñ ko waxee daal booba njoole na njoolaayu goo xam ne maanaam xaw naa njool lool ba mat ay kii maanaam ba mat ay juróom-ñetti mètre ci kaw waaw ay juróom-ñetti mètre ci kaw ni ñu wax ne noonu la tolloon léegi bi loolu àggee nag ba nga xam ne macha allah noppi nañ léegi ci tabaxu kaaba gi ñu daal di wax ne léegi nañ delloo al xajarul aswad fekk xajarul aswad sax dana réer ci biir doj yi ndax yeneen doj ya fa nekkoon ci la réeraale ñu koy wóor ba far gis ko nag bañ ko gisee ñu war ko tegaat nag tabaxaat ko tegaat ko fa mu nekkoon waaw tegaat ko foo xamee ne day ràññu ko daal ndax xajarul aswad dafa amul jagle léegi nag Quraysh wuute ci seen xamiya yooyu rek kenn ku ci nekk wane ne daraja ji daal ak maqaama bi man maa koy jagoo waaw bu ko defee nga xam ne ilaa yawmil qiyaamati dañ naan diw daal moo teg xeeru xajarul aswad moo ko fa tegaat léegi ñii ne maa koy def ñii ne maa koy def bu mujj coow li bari lool bu mujj Banu Abdi Daar daal di indi ñoom ab lu mel ne ab pot def ci deret ba mu fees dell pour wane ne ñun noppi nañ pour dee loolu lañ jublu ci indi deret jooju ñoog Banu Adi ibnu Kaab ñu dugal seeni loxo ca deret ja looloo tax fi mu ne ci arab yi buñ ne luaqatu dami ñooñu lañ ci jublu Banu Abdi Daar ak Banu Adi ibnu Kaab léegi nag ñu tàmbali dem ba nga xam ne naroon nañu xeexoo ñoom ci seen biir far yàlla dogal Abu Umayyata ibnul Mughira nga xam ne mooy mbokkum kii Walid ibnul Mughira moo mujj junj leen benn xalaat am na ñu ne nag xalaat bi ma bëgg a wax Abu Umayyata junj leen ko waaye al Muhashim ibnul Mughira ñu koy wax Abu Xudayfata Muhashim ibnul Mughira moo leen ko junj mooy dana leen léegi lii lépp yéen a ko ànd ba mu toll fii lii nag kon wóor leen a jaral wóor leen ci xëccoo léegi man maa leen di àtte ni ngeen def mooy
képp ku njëkk a dugg ci biir jàkka ji daal di jaare ca buntu bële ci lu dul mu nekk ne dañ koo yëgoo kooka noonu lu mu wax rek na ci ñëpp d'accord léegi nag ñu daal di toog di xaar nañu waxee noonu rek nañ nekkee di xaar noonu rek ci la yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dikk sallallahu alayhi wa sallam ci la jaare ca buntu ba dikk fekk ñoom ñëpp ko wóolu woon ba tuddi woon ko al amin bëggoon ko lool ñoom nga xam ne ñoom ñëpp a xamoon ak maandoom ak bëgg dëggam ak ñeme dëggam bi mu ñëwee rek ci la ñëpp yuux daal ne radina hada al amin kii moom hada al aminu radina hada muhammad radina kii moom lu mu wax rek ànd nañ ci ndax kii moom ñëpp a xam ak wóoram bi ñëwee ñu leeral ko mbir bi ni mu demee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne indi leen ma am mbubb maama nga xam ne ab làmbaayam bi mu yoroon moom sallallahu alayhi wa sallam moom la jël lal ko ci suuf bi mu noppee moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu yëkkati xeer wi ci loxol boppam bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam teg ko ci kaw làmbaay bi daan ne benn qabila bu ci nekk ci qabila yi na délégué kenn ngir mu dégg nga na délégué kenn ngir mu jàppal ko ci catu làmbaay li kenn ku ci nekk rek am ku la jàppal ci cat li nga xam ne dañ naan qabila bi kii lañ délégué qabila bi kii lañ délégué qabila bi kii lañ délégué ba mu egg waaw nga xam ne kii zamaatu la nga xam nga ñeenti koñ lay doon làmbaay li benn ñeenti koñ lay am benn koñ bi zamaatu nekk ca zamaatu mi dina ñëw ci kanam moo bokk ci ñi firi këyit woowu ñu bindoon gaw googu ñu gawoon jullit ñi bokk na ci ñi ko firi zamaatu ibnu laswad utbata ibnu rabiata kadalika itam kadalika moo téye benn koñ bi qays ibnu adi daa téye beneen koñ bi ca des muhashim abu xudayfa ibnul mughira mbokkum walid ibnul mughira daa téye beneen koñ ba ca des nga xam ne muy ñeenti koñ yooyu waaw nga xam ne ñeenti koñ yooyu la kenn ku ci nekk teewal sab qabila biñ jàppee ci làmbaay ba mu àgg ci barab ba mu nekk ci la ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yëkkati ci loxoom bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam daat koy teg ca fam nekk daat cee tabax nag sotti mu daat tabax ba mu dëgër ba nga xam ne ci barab boobu mu nekk nii dégg nga xam ne lii kon mooy biñ demee ba coowoo ba nga xam ne xeex rek a ci des ci la yàlla indi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu fegal leen sawara woowu naroon a tàkk ci seen diggante dégg nga xam ne lii ab junj la ci leer yi bëgg a ñëw ci kanam mu yàlla yónni gi mu ko yónni ci ñoom mu fegal leen sawara ëllëg comme ni mu leen naroon a fegale comme ni mu leen fegale sawara wii jëm si woon ci ñoom muy sawara xeexoo ci seen biir waaw ndeysaan loo tax hubayrata ibnu abi wahb almaxzumi abu wahb almaxzumi wax naan léegi ne la mooy nijaay abdullahi mii way juru yonante bi sallallahu alayhi wa sallam doomam ji ñuy wax hubayratu nag moo wax bay di ne تشاجرت الأحياء في فصل خطة جرت بينهم بالنحس من بعد أسعد تلاقوا بها بالبغض بعد مودة وأوقد نارا بينهم شر موقد فلما رأينا الأمر قد جد جده ولم يبق شيء غير السل المهند رضينا وقلنا العضل أول طالع يجيء من البطحاء من غير موعد ففاجأنا هذا الأمين محمد فقلنا رضينا بالأمين محمد nga xam ne Huwayrata ibnu abi wahb al maxzumi moom ci la daal di wax bayit yooyu ndeysaan ngir nettali qissa bi rek ak ñoom ñëpp niñ d'accord bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee qissa bii nag moom la wax ci ñaari bayit yi nga xam ne qissa bu am solo la kon tax mu ne summa bna xamsin topp ba muy am juróom wa thalaatin ak fanweer ba muy am fanweeri at ak juróom sallallahu alayhi wa sallam xadar teewe na binaa baytillahi tabaxum néegu yàlla ba id bana waxtu wa nga xamee ne tabax na alxajara dojo muy alxajarul aswad bi yadihi ci loxoom
alkarimati bi aji tedd sallallahu alayhi wa sallam azzakiyati bi aji sell sallallahu alayhi wa sallam salla yàlla doolu xéwal alayhi ci moom baari ul bariya aji bind mindee fi subhanahu wa taala humma bna 35 xadar binaa baytillahi id bana alxajar biyadihi alkarimati zakiya salla alayhi baari ul bariya léegi muy tuddaat dara ci loo xamee ne waa siira yi danañ ko faral di nettali ci dundu gi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam boo seetloo lu jiitu yónni gi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam qissa yi ci ahlu siira am boo seetloo qissa yu tënku la mooy dañ la wax ak juddoom ak lu aju ci ak nàmpalam ak yoram